القرآن كلام الله ما أرواه ما أحلاه ما أصدقه ما أعذبه ما أجمله ما أبهاه القرآن كلام الله ما أرواه ما أحلاه الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy wëlis te dara mënta doy wëlis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen nidaatu rahmaan démb ñëwoon naag yow ci yaa ayyuha allazina amanu shahadatu baynikum waxoon naa ceeg yéen du ñàkk ñu jàng shahadata baynikum nattale ko muy mafool muñ xasab fexal ja léegi nag loolu rek lay continuer di ca sof ak yow xam nga ko wax na ko ne kenn ci yéen bu demee ba xooloo tut boppam sabab bi dee xuy si ko na dénkaane testament dafa baax yàlla bëgg na jullit bu koy bàyyi xel koo gis muy def testament bàyyi na dee xel wax na ko ci yeneeni aayaat yooyu bokk na ca kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu in taraka xayrin lil wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan alal muttaqina xaqan la wax de yàlla ne dogal def na ci yéen kutiba mooy dogale neef na waaye foo fekk baatab kutiba ci alquran lañ cay dogal duhut lu bakkan xemem lu bakkan sit lay doon waaye lañ ko dogalal buñ ko firilee mu utiliser ko rek fekk na moo gën ci bakkan waaye bu yàllay dogal lu bakkan xemem furida lay wax waaye bu fekkee nag bakkan da ko xememadi kutiba lay wax xam ngeen ne dem yore jaasi namm ko di jaamaarloog sa moromam nit ngeen koy corante benn mu yóbbu sa bët nga yóbbu bëtam nga yóbbu tànk mu yóbbu sa tànk yóbbu sa biir nga bàyyi njaboot bàyyi ay soxna dee bakkan sit na ko moo tax ba ko yàlla wax kutiba la kutiba alaykumul qitaalu waaye gis nga ko nag xeex moomu li koy seen bakkan di sib moo gën ci yéen ndax bu ngeen xeexut ak seeni noon yi ba yafal leen bañ nekki ponkal bëri bu ëllëgee dootul nekkati xeex mais duma lay doon da ngay ñëw duma leen nga xeex tay nag moo gën ñu duma la ëllëg ku bañ xeex tay ak sa noon bu ëllëgee mu duma la ñaareel bi weeru lëmm lekkoo naanoo joteewoo sa soxna ca bëccëg ya si fajar xaree ba jant bi sox lekkoo naanoo joteewoo xooral sa cër yëpp bakkan sit na ko wallahi waaye moo gën ci bakkan fuuf li mu làmboo ci njëriñal santé làmboo ko ci njëriñal ay asraar làmboo ko ci njëriñal ay xikam làmboo ko ci njëriñ ya nga xam ne kenn mënu koo firi wallahi buñ la ko firi léegi nga ni su ma sañoon xat mi yëpp di weeru koor moo tax bakkan sib na ko yàlla andi kutiba ne kutiba alaykumu siyaamu moo indi foofu baatab kutiba waaye gis nga tamit yore sa alal tabax sa kër gi sa jeeg yi wër la lu la neex ngay wax rek di lépp say doom yi wër la
nga wàcc kenn ku ne daanu ci say biir ñi nga yëkkati loo santaane ñi def loo tere nga ñi bàyyi ko nga war a génn sa kër gii nga miinoon teqali ko sa mbooloo mii miinoon la nga miin leen war a wan gannaaw sa kër gile war a dem dugg ci am pax mu ñuy gas ba mu xóot boo yeboo tombeeg nawet bu tooyee da nga ca dugg boo yeboo tombeeg noor bu kekkee da nga ca dugg loo ca fekk yaa ko ca def te nag bindal nga def testament li nga bëgg ñu doxal ko sa gannaaw ndax yow duhoo ko koy doxalati loola bakkan sib na ko de waaye moo gën ndax su dana waral la nga baxi gannaaw leer xaw ma li nga fekk kanam nag nu mel moo tax foofa bakkan sib gin ko siba tax yàlla ne kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu waaw kenn ci yéen ku ne bu fekkee sabab bi dee ganasi na ko waay in taraka xayran su fekkee baxi na alal kutiba al wasiyatu bi mooy naayi bu faayil ji kon su boobaa fa dogaleef na ci moom farataal ci moom mu def ab testament def dénkaan ndem baxi na fi alal booba nag aaya ji mi ngi ci baqara 180 tudd na baatab xayru booba testament bi mën nga koo def lil walidayni wal aqrabina mais nag fol nañ ko ci yusikumullahu fi awlaadikum folli nañ ko tamit ci maanaam la wasiyata li waarisin doonte la nag bëri na ci borom xam-xam yi d'accord ne alquran maanaam hadis mënta folli alquran loolu la saafee yu gëm kon wasiyatoo ngóog ak li ci haju lu tudd xayran in taraka xayran day tekki yiw waaye bul fekkati xayru rek jàpp ne xayru gu ma gisati yiw lay tekki mooy la gën déedéet ak xayru dafa bëri ay maanaa alquran dana tudd baatab xayru namu ca ñam lekk ñam wa nag noo ko firee yàqam mën naa tudd xayru namu ca suppu kànja mën naa tudd xayru namu ca ceebu jën mën naa tudd xayru maanaam namu ca laax daanaka nag xeeti lekk yi moom yi ma ci xam bëriwul waaye xam naa boo demoon ca diwaanu Sisi ba nga xam ne mat na fukki xaaj ak juróom-ñaar boo demee ca xaaja fukk ak juróomeel ba sa juróomi téeméeri xët ga da nga ca fekk ñi say lim seen xeeti lekk yooya waaye lu ca mën a am daal alquran dana tudd baatab xayru namu ca ñam yow nag ñam woo ko firee yaa xam moom la alquran ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun seeti ko ca qasas aaya 24 foofu xayru jooju xalal la maanaam ñam lay tekki yonentu yàlla Muusaa ko waxoon toog na ñetti fan lekkut ndeysaanam xiif bi dal maanaam dab ko mu génnee Misra jëm Madiyana ca Suaybu ngir ak daw kilifteefu Firawna gaa yaa ngi koy wëri ne buñ ko gisee ray ko mu topp mu tànkam sonn lool ñetti fan presque lekkut mu ne waaye yow yàlla man mii de wallahi xaajowoo naa ñam bëgg naa nga wërsëgal ma ab ceebu jën de bëgg naa nga wërsëgal ma ab soos de xoolal mag mu toll ni yonentu yàlla Muusaa nim kawee ñi darajaam yëkkati ko mu tàllal ay loxoom ñaanul yàlla lu dul ab reer wala ab xañ wala ab ndékki te moom mii moo yëkkati ko woon ba taxaw di ñaan yàlla ne ko dama laa bëgg a gis rabbi arini anzur ilayka dañ ciy jàngee ñaar kon ndeke mbir lum rëy bum rëy ci sa kanam ci ngay ñaan dara rëyut ci moom lu mbir rëy ñaan ko yàlla rek kii maye am lépp dara rëyut ci moom waaye bul jombale sa bopp dara boo nekkee élève buy jàng yaa ngi nekk université yaa ngi may déglu waaye tàllal sa loxo yi na ko yow yàlla def mu may président wu Sénégal yàlla mën na ko ñi mu ko def gënuñ la ñi mu ko def école yi ñu génnee foofu nga génnee waaye yow yàlla def ma waaye may premier ministre yow yàlla waxuma sax président wu Sénégal mais def ma may président bi ilif Afrique yëpp waxatuma ko naa nekk président bi ilif adduna bi yëpp kon lu mbir rëyut ci kii maye di yàlla ñaan ko waaye nekk ko yore marché ambulant di war a ko jaay ne man daal li may ñaan mooy yàlla na ma yàlla may asi cantine rek yaa tuuti bët ñaanal yàlla nekk milliardaire ñaanal yàlla di voyage di jëm di ñëw ñaanal yàlla ne maa ngi wër di jaay métti naag naaju yeeg daw ci oto yi yàlla naa toog may wër ñi may jaayal waxatuma sax may wër ñi may jaay mais naa wër ñi may jaayal bu ngoon jotee ma téye sama carnet bi di wëri ñi may jaayal ñi may encaissé
di encaisser rek. kon nit ku baax war a dem fu kawe dafay rëy bët. maqaama yi yàlla yi maye ko góor yi yàlla yi benn maqaama tëjuwut ci ñaari maqaama rek tëju yoo xam ne jëratul ñaan mooy qutbaaniyatul uzma ak maqaamaam nubuwatu bu ko fi kenn ñaan ku ko fi ñaan ngay sonal sa bopp. ñaari maqaama lañ yoo xam ne nekkuñ canapé mais fauteuil lañ fauteuil yooyu nag seeni borom toog nañ ca ba pare waaye lu dul ñaari maqaama yi booy ñaan yàlla ñaan ko ki koy maye kenn la ñam ko mayoon maanaam yàllaa leen ko joxoon te ba tey lam doon maye ma nga fa ku góorgóorlu ñaan yàlla tegu ca yoon wa yàlla jox la ko. waaye bul fi nekk xeeb sa bopp naan yow yàlla nga ma dimbale ma dégg Laxdari tuuti na di Laxdari rek waaye ne ko yow yàlla dimbale ma dégg fànn yëpp ci xeeti xam-xam yi ñuy yër ak yi ñuy yëkk nga nekk fi naan nekk ci kii doxadi naan yow yàlla man de ñëw naa fi te jàng naa ba leerlu yàlla nga ma dimbalee ma bokk ci ilimaan yi jàkka ji yaa xeebu tuuti na di yaa naa bokk ci ilimaan yi kii taxaw di ñaan yow yàlla naa bokk ci naib yi léegi sañu yàq ko naan naib wax nañ dëgg naib day nelaw waaye naa bokk ci nuwaab yi waaye yàlla nga ma dimbalee waaye ma bokk ci noddukat yi ndax ma mën a yegg ci accès ba waaye yow yàlla dégg naa sëriñ bi dana xam fu mu yónnee suba yàlla naa bokk ci délégation bi yaa xeebu tey ngaa ñaan bokk ca ñay yónni xaate bañ a bokk ca ñañu yónni nit day rëy bët lu fi nekk yàllaa ko joxe ñi ko fi yore tamit yàllaa leen ko jox seen juddu xaaliwut fi dara ku fi ñëw indi woo tus booy dem doo yóbbu dara lu dul sa jëf moo tax yi yonent yàlla Moussa ku rëy bët la mooy yëkkati bëtam di ko xool ba ne rabbi arini anzur ilayka waaye ba mu toogaatee timit lii la njëkk a ñaan mooy ne ba muy génn ci kër Firawna xam fanweeri at ci la taxaw ñaan lii ne yow yàlla daal ceebu jën laa bëgg xañ daal fu mel ni moom mooy sama problème waaye yow yàlla nga may ab yàq waaye rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun waaye gannaaw ba mu xamee 40 ans jëm kaw ci la bëtam ba yëkkatiku ñaanatul yàq waaye day ñaan yàkkale ñaanatul ñam mais day ñaan joxe ñam waaye ñaanatul ku ko jox ñam waaye ñaanatul sax ñam ak ka koy joxe waaye kay joxe ñam moom la mujj ñaan ne ko yow laa bëgg a gis ne rabbi arini anzur ilayka nit day rëy bët di yéegi ay maqaama fi nga tolloon tey maanaam bu mu tolloog fi nga tolloon démb bët bu seddee di yéeg waaye sa waxi démb mooy sa waxi tey fi nga fanaan démb fi nga nar a fanaan suba tarde nga mbiri lim rëy rëy yàlla rek lañ koy laaj kon xayru alquran dana ko wax namu ca ñam wa nag noo ko mën a firee yaa xam kon xayroo ngoog foofu lima anzalta ilayya min xayrin faqirun xayru jooju ñam lay tekki waaye alquran dana tudd xayru namu ca xalal ndax xalal nag xiiw la ku ko xam yaa ngi caabi xiiw waaye yaa ngi caabi xiiwadi yaa ngi kaakaam ñaari ñaw ka man nga cee rendi mais mën nañ la cee rendi man nga cee def lu baax ba dem aljana man nga cee def lu bon ba xëy dem safara moo tax kon in taraka xayran al wasiyatu xayran jooju noonu xalal lay tekki moom la alquran waxaat ci beneen aaya ne wa innahu li xubbil xayri la shadid aadiyat ne daal doomu aadama am na ci ñoom xeet woo xam ne ñu xiir lañ ci bëgg xalal boo leen yorelee dërëm bëgg a dee dañ la sonal téléphone la heure bu nekk toroxal la kon xayru ni muy tekkee ñam noonu lay tekkee xalal mi nga xam ne mën naa andi ñam waaye xayru alquran dana ko wax damu ci quwatu muy kartan force moom nga jàng mu ne ahum xayrun am qawmu tubbain duxaan la nekk aya 37 kon foofu xayrun jooju noonu ahum xayrun jooju mooy quwatu lay tekki waaw ñoom dañoo nekk boromi kartan ñoo ëpp kartan niti tubax ya dañoo foog ne ñoom ñoo ñu am kartan waaye amuñ dara waaye baatab xayru yàlla dana ko wax na mu ca ibadatu mooy jaamu yàlla carrément moom nga dégg alquran ne waaw xay naa ilayhim fi'lal xayraati yaa ngi koy fekk ci anbiya yi aya 73 boo demee fekk ko ca kon bul fekkati xayru rek ni xiiw seetal baat ba fam toll ca maanaama xayru dana tekki xalal dana tekki ñam dana tekki kartan dana tekki jaamu yàlla fenn fu ne fam nekk ci alquran ak aaya jaak nombre ba yëpp muy limba
wax naa la ko kon kenn du yàlla alquran dafa sakkan mu ne nag kenn ci yéen bu ko sabab bi dee ñëwalee mu bàyyi alal nar a bàyyi alal gannaaw na dénkaane googu nag yàlla wax nañ ko dénkaane yow miñ ko dénk nga jalgati ca ku la gën a rëy bàkkaar amut sa bàkkaar boobu bokk na ca ya gën a rëy te wallahi aka bëri nit a ngi nii xóolatul boppam ka doon xaritam di nday jooram mbaa mu nekk mbokkam mu ne ko maa ngi dem xóolatu sama bopp sama njaboot gaangóog wallahi dénk naa la ko nga jël njaboot ga au lieu que nga defar leen nga jël njaboot ga defaroo leen soppi leen ni ay jaam di leen jëriñoo coow luñ bëri nga ni seen baaykat yéen la ma leen dénkoon seen baay ngay dee ni kër gaa ngóog nga nax leen ba jënd kër ga ci ñoom ci prix boo xam ne jaaduwut seen baay ngay dee liggéey baa ngóog nga jël liggéey ba fexe ba génnee ca doomi góor ga say doom seere ko li may wax a ngi nii yéen a ma ko gën a déglu yéen a ma ko gën a xam maa ngi dem xóolutoo sama bopp tool yaa ngóog njaboot gaa ngóog nga fexe ba toppale tool ya ne góor gi man la ko jox magasin yi man la ko bàyyee kër gi man la ko bàyyee nga dem seet soxna yam fa bàyyi te ca gën a pànk nga sànni ko buum su ko defee man caa jaaree mën a lekk alali góor gi yaa bon te yaa xiis kon lore ci dénkaane bokk na ci bàkkaar yi gën a mag moom la alquran ne maanaam min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin ba muy jeexal ak mu ne tilka xududullahi fala taxtaduha nañ ci bàyyi xel kon nit ku ñu dénk hóolu la lañ la dénk nga far dénkoo ko au lieu que nga jotli ko ñañ ko dénk ku la gën a bon ci kaw suuf amu fi te nit ku nekk lañ ko dénk da koo war a yor bu rafet ni moom ci boppam bu dee ñambaxi gannaaw ni mu bëgg ñi yoree ko li nga bëgg ñi yorelee la nun nga war a yoree wali yaxsha alladina law taraku min xalfihim suriyatan diafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan suratu nisaa yi boo leen fekk ko ca moo tax yenoon tooy jàngale ci hadis boobu Tirmisi yu imaam Ahmad solo nañ ko Abu Daawuda ibnu Maajaha mu bokk ci hadisu Abi Hurayra ya yonentu bi ne inna rajula la ya'malu wal mar'atu bi ta'atillah 60 sanna summa yahduruhuma al mawtu fa yudarraani fil wasiyati bu ko defee nag fa tajibu lahuma naaru wa qaraa Abu Hurayra min ba'di wasiyatin yuusa biha aw daynin gayra mudaarin wasiyatan min allahi ñim jàng wasiyatun min allahi wallahu alimun halim billahi yàlla ni muy daane ay yi moo lay daane bu yonent bi ne dana am góor gu liggéey ak jigéen gu liggéey ci topp yàlla lu mat juróom benn fukki at yëpp mu koy topp yàlla ba dara desul lu sabab bi dee ñëwal leen ci góor gi mbaa jigéen gi ñi dénkaane ndeysaanam ñañ baxi gannaaw def testament ci ñoom lañ doon war a dénkaane ñu lor leen ca lañ ko waxeen defuñ ca dara yàq seen gannaaw yàlla ne loola sabab booba yàlla bind ca jël loolu dugal leen ca safara te ñooñu nga xam ne ñoom lañ dénkoon mbir yi ñu war koo doxal moo tax yàlla fu mu waxee dénkaan mu ne xayra mu daarin bëgguma ku cay lore waaye fu mel ni jamono ji koo dénk mu dénku koo dénk sa njaboot gi boo xamul sens mu soppi leen i taalibe mbaa mu soppi leen i ay surga bu leen soppi woon ay taalibe yu baax yu muy mën a jariñ yoo xam ne dañuy mën a jariñ diina jariñ seen mbokk waaye dafa leen di soppi ay taalibe yoo xam ne moom dafay soppi boppam mbëtt soppi leen i gunóor di leen dundee du ñu xamal yàlla njariñ du ñu xamal seen mbokk yi njariñ nga jël sa njaboot dénk leen ko mu soppi leen i surga nga jël sa njaboot dénk leen ko mu soppi leen i jaam nga jël sa kër yi sa bien yi dénkaane ko mu fexe caa tëdd fexe ba sa soxna yooya nga bàyyi ca mu fexe ba ka ca gën a jonge gën caa bëri coow mu takk ko ngir mën a am accès def ko échelle bu muy mën a jaaree lekk sa alal ji ñoom ñaar sax mën nañoo kompaloo li may wax yéen a ma ko gën a dégg li may wax yéen a ma ko gën a xam yéen a ma ko gën a dund te gis nga yàlla mbiram miraas ak dénkaane da koo ñor
ni mu ko hubbee aaya ji ni mu ko tëjee imaamu Suhayli nee na jàng na alquran ba mu jeex mais aaya miraas ak dénkaane ni ko yàlla hubbee ak ni mu ko tëjee xamul benn aaya ba mu ko hubbee mbaa ba mu ko tëjee ci alquran. ñu ne ko lan la mu ne maa gis ba mu koy dénkaane ismu jalaal la jël yuusikumullaahu muy faa'il ja yuusikumullaahu seen borom moo leen di dénk laa wax waxul yuusikum rabbukum waxul yuusikum xaaliqukum waxul yuusikum raasiqukum mais yuusikumullaahu ismu jalaal waaye gis nga ko mu ne tamit noonu mu hubbeeku la ko tëjee balaa yay jeex dafa ne wasiyatun am nañu jàng wasiyatan lu ca mën a xam minallaahi ismu jalaal la indiwaat de loola jar naa bàyyi xel de waaye gis nga ba muy jeexal mu ne kii dénkaane ne nañ def miraas mi wax nañ ko war a doonee xaliimun xamaa kon la waaye xaliimun ko lewet la parce que boo xamee te lewetoo boo xattee jeng boo lewetee te xamoo boo xattee du jub waaye damaa boole xam ak lewet du ma lor ku war a jëriñu du ma jëriñ ku war a loru lu ca nekk rek ca palaasam laa koy teg billahi yàlla baax xoolal ma ñaari turam yi mu utilisé daanee ko aaya ji alimun xalim nga xam ne ñaar yi ngay mën a boole nga xam ne boo defee testament mu jub ñaar yi nga mën a boole ba tax boo defee ne nañoo war a miraas nit ki ñi nga ko war a doon ndax ñoo ko encadré mu jub mu jël ci ne mu ne miraas mënul ñàkk baay doon loo bëri bëri xalal loo bëri bëri njaboot loo bëri bëri jabar mënoo fexe ba sa baay ak sa yaay duñ la doon comme ñoo la fi mujj lu tax ñu ne yàlla mu ne ñoom ñaar ñoo sos ki sos alal ji ki sos alal ji nag kenn waru koo xeñ ñaareel ba mu ne miraas mënu leen a fexe ba seen doom yi duñ leen doon seen doom yi lu tax mënuñ leen a ñàkk a doon seen doom yi kat yéen ñi sos alal ji yéen a leen sos te ñoom tamit gannaaw loolu tamit dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bokk ak yéen ci alal ji ñaata bàyyi fi am alal te fekk alal jaa nga bàyyee koo ca doom yaa ko liggéey ñooy dem tool ñooy tracé ji ñoo nekk ca magasin ya ñooy dem siin ñooy jaay bagage ya kooka nag bu dee nga dee mu dee nga ne ko yow doom bi doo ca donn yaa taxal penc bi yàlla ne kii ñaari yoon la am xaq ci sa alal ji xaq bu njëkk ba yow mi moom alal ji yaa ko sos ci yow la soqee ko ñaareel bi tamit dafa nekk kuy jàpp ci alal ji di sa liggéey ànd ci ak yow waaye tamit ñetteel bi maanaam mënul leen a fexe ba seen jabar yi duñ leen doon bu ngeen ko lu ngeen bëri doom seen waajur yi nekk fi mënu leen fexe ba seen soxna leen ci doon ñu ne ko lu tax mu ne kii mooy toppatoo alal ji ñaareel bi mooy kii toppatoo alal ji soxna yi ñooy toppatoo jëkkër yi bu seen yëre yi tilimee ñooy fóot donte léegi sax fóot xewe na léegi sax ñun jëkkër yi fóot waaye ndax kat ñooy jël mindaan bi fóot yëre yi war ngeen ñoo dimbale de sonn nañ de laay war ngeen ñoo dimbale waaye tamit ñooy taxani waaye du ñëpp léegi ñun waa Ndakaaru yi ñooy taxani ndax ñoo jënd gaas bi waaye tamit tabaarakallaahu ñooy fobeere ñoom soxna yi mais du ñëpp ñun waa Ndakaaru yi di borom kër yi ñun ñooy mujj ak waa Kaolack yeeg waa Touba yi ñooy fobeere ndax kat ñi ngi nii ñooy fay mbindaan yi waaye lu ca mën a am daal bu yoon teggi wutoon dëkk soxna yi ñooy toppatoo alal ji muy jëkkër yi ñaareel bi soxna yi ñooy ñuy toppatoo alal yi ci wàllu togg gaag sakkanal gaag jël dépense baag la ca war a nekk bañ toppatoo ko mu nekk ñam wuñ mën a lekk coono boobaa tax kenn mënu leen a xeñ ci alal ji li may wax am na ñu ca sonn nañ lool jigéen ñoo xam ne la ñuy dund billaahi moo raw mburu ci fuur la ñu daj ci seen néegu sëy mburu daju ko ci taxal la ñu daj ci seeni goro daj ko ci seeni jëkkër yu bon daj ko ci seen mbokk ya rawatina jigéen ñi nga seeni jigéen muy jigéen yi seeni jëkkër ya sëy woon ba tas yàq seen sëy ya ñëw ne faax ca kër ya lëjël seen doom yi maanaam lëjël seen jabar yi seen jabari mag yi wala seen jabari rakk yi du jeex fuñ dekk ñoo ko yàq su ko defee nag loolu ku ko xeñ alal ja àdduna bi tukki yaa yàq penc mi moo tax ñett ñii dong mooy ñoo xam ne mënuñoo ñàkk doon koo waxati ku dul ñett ñii bala ngaa doon dana xam koo gestu bu fi newul nga door a doon bu fa ñooña nexee nag doo doon tus yow mbokk mi may déglu canga doo doonte la yéen a bokk ndey ak baay yow mbokk mi may déglu canga
donte la yéen a bokk benn yaay yow mbokk mi may déglu canga donte yéen a bokk baay yow doomi mbokk mi moo xam ci wàllu ndey ak baay mbaa ci wàllu baay canga yow doomi mbokk ci wàllu ndey nag bokkoo ca yow baay tax bi may déglu canga donte yaag baay ma bokk ndey ak baay baa ngeen bokk baay demeet yow doomi baay tax bi may déglu canga bokk ñii ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom bala ñoo sañ a doon danañ xam kuñ gestu buñ ko gisul door a jege buñ ko gisee sori waaye ñetti ñii ku jege ñi jege ku sori ñi jege jabar ndey ak baay doom kenn mënu leen a tere jege kenn mënu leen a sori ndax ñoom ñett yi tax koo waxati ku dul ñett yi ma wax dëppoowut ci moom ñett yi ma wax dajeewut ci ñoom kon kenn du yàlla ci mbaax kenn du yàlla tabaarakallaahu ci xereñ gis nga ko tamit looloo waraloon Aws ibnu Saabit al Ansaari yu dafa nar a dee bayi jabar ñu koy tuddee Ummu Kuhahin bàyyee ko ñetti doom ñaari doomi bàyyi tëx ya di ay góor ñëw ne ñoo moom halal ji nar koo xeeñ soxna si ak doomam yu jigéen yi ba coow la bëree yàlla wàcce yusikumullahu fi awlaadikum xeeñ leen ñoom ñooña yëkkate halal yi jox ko soxna si ak ay doomam kon halal la ngoog ak dénkaane nañ ciy bàyyi xel yow miñ dénk daal góorgóorlu nga matal dénkaane ja bu ca xor bu ca tappale bu ko luubal bu ca dugal lu ca bokkut bu ca génnee lu ca bokk boo ko defee yàq dénkaane ba su ko defee nag léegi-léeg dénkaan dana toll foo xam ne dañ koy sib mata tukkurahu alwasiyatu wa mata tubaaxu danañ sib ci koo xam ne dafa néew xalal muy dénkaane sa xalal ji bëriwut kay yow bàyyi ko ñu lay doon rek waaye sa xalal ji dee bàyyi woo fi lu dul fanweeri junni naan xaaj leen ñetteelu xaaj ba muy maanaam 50 millions ngeen joxal ma ko fuqaraaw masaakin li ngeen yóbbu ca daara ja matu ko bàyyil fanweeri junne yooya sa doom yëpp sa soxna yi ñu doon na ko ku bayu kuy dénkaane ngaa war a baxi lu bëri ku baxut lu bëri daal sa dénkaane ne xemal ci ki may jullee ki may sang ak fuñ may suul ak ku may taxawee doy na waaye bul waxat si mbiram alal dara yonent bi waxoon na ko benn sahabi yu ma dénkaane sama halal mu ne ko nag nga baxee sa njaboot gi ñu xoomal sa gannaaw bañ a yalwaan moo gën nga baxi leen ñuy ñàkk di laaj nit ñi rawatina buñ tolloo jamono joo xam ne ku laaj kenn du la jox añ jéppi la ndax laajkat yi ñoo ëpp joxekat yi te jamono ji koo fi sarax benn yoon ñaari yoon mu def la client moo tax jamono ji métti ni gaa yi amee client ci seen njaay yi ci seen biti yi seen marchandise yi ni la client wu sarax am waaye nañ dem ci diwaay sama client la ci naan mu ne dafa may sarax saa yu ma demee mu sarax ma te moom këyit lay joxe waaye client wu ndimbal am na li nga xamee client ci sa marchandise mii ni la client wu ndimbal am na ñoo xam ne seen soxla saa yu yëkkati ko ñu ne taa ngi seetu suñ client ba mun xaw ma fuñ jëm li fi ne yëpp kenn mënu koo wax kon dénkaane ngoog ak li ci xaju su ko defee kon nag dénkaane tamit dañ ciy bañ ñaar ab xale bu mësoor a gut xeloo gut mënul dénkaane ku ñu làq ci xalalam mi nga xamel nit ñi bor bañ làq ko ci xalalam mu war a fay bor yaag li ci ëpp li ci xaju kooka amul droit di dénkaane ci xalalam sartay dénkaane tamit bu mu nekk ka la war a doon mënoo koo dénkaane kon day xam ñaar la ko yàlla jox liñ ko jox kon day gañe di moo tax yonent bi ne laa wasiyata li waarisin te yàlla tamit inna allaha qad a'ta kulla fi haqqin haqqahu fala wasiyata li waarisin la yonent bi wax hadis la boobu imaam Ahmad Abu Daawuda Tirmisi kon dénkaane ngoog waaye tamit kañuy dénk liñ bëgg mooy na fi nekk mawjudan bil fi'li qabla al wasiyati aw muqaddaran mooy la ñuy dénk lañ kañ dénk ñeexal ko na fi nekk la ñuy dénkaane tamit na fi nekk ka koy jëriñoo ngi la ñuy jëriñoo ngi waaye boo fi dénkaane lu fi newut nuñ koy jëriñooxee boo fi dénkaane ku fi newut ku dee nuñ koy jëriñooxee manta ne kon fokk li ñuy dénkaane ne fi kiñ koy dénk tamit nekk fi su ko defee tamit
li ngay dénkaane bokk na ca sarta ya na nekk luñ mën a moomloo waaye luñ mënta moomloo kenn du ko dénkaane waaw lu ñuy mën a moomloo man koo jëriñoo maa dénkaane paaka bi maa dénkaane kër gi maa dénkaane oto bi maa dénkaane xaalis bi nañ ko jox ndàngam waaye loo dénkaane nga ne gëléem ngi daw buñ ko gisee kooku mën a guñ koo moomloo kenn ñaareel ba dénkaane ba sarta ba bu mu paase sa ñetteelu xaaju alal sa alal nu mën a toll ñaar ya sa way doonoo ko moom ñetteelu xaaj ba yaa ko moom bu dul 30 millions nga nar a dee ba ko yaa moom 10 ya yàlla moo la ko buuñaa defal la ko promotion bëgg ci nga yokk sa xiiw ndax fa nga jëm xiiw du fa doy jublu ko tamit nga jàng sa jëf yi ñàkkut ay damu yu ca ne nga mën koo réparé kon loolu dara néew ci lu baax la moo taxoon ci hadisu Buxaari yu boog Muslim ashaabu sunan yëpp ko indi bokku ci hadisi maanaam Saad ibnu Abi Waqaas mu ne maanaam yonentoo ma xoo ci hajjatul widaa ci ak tawat maanaam yonentoo ma seet si dama feebaroon keroog hajjatul widaa ci ak tawat moo xam ne dama sappu dee ma ragal ko ndax métit yi may yëg kenn mënu koo yëg di dundaaleeg moom ma ne yonentu man de sallallahu alayhi wa sallam benn doom bu jigéen dong laa xam kenn du ma doonalul benn doom bu jigéen kese wala yarisuni illa ibnatun lii waahida afa atasaddaqu bi sulusay maali sama alal ji mënuma koo xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp ma saraxe ko 30 millions daal fee ko ne moom laa bàyyi waaw te ma saraxe 20 millions ya te moom ma bàyyi ko 10 millions yi yonent bi ne ko déedéet mu ne ko kon naa ko xaaj ci digg bi saraxe 15 millions ya bàyyi ko 15 yi yonent bi ne ko déedéet mu ne ko kon ñetteelu xaaj ba nag ma xaaj ko ñetti xaaj jox ko benn bi muy maanaam saraxe kon 10 millions yi bàyyi ko 20 ya ndax yëg naa ne ñetteelu xaaj ba bëri na lool 20 millions la war a doon ci à peu près ci waxin yonent bi ne ko noonu de moo gën ndax nga bàyyi sa njaboot jile ñu xoomal moo gën nga bàyyi leen ñi yalwaan di kii nit ñi kon nag léeg-léeg nga gis ku soxor ñu lay donné ba tax nga maye sa kër gi soxor ñu lay donné ba tax nga basarde sa alal ji nekkoon sama doom yi comme déggaluñ ma sama soxna yu bon yi du ma fi nekk mukk di dee di leen bàyyee alal ji ñu cay tedd balaa booba man ma def ko ci yoonu yàlla mu jiitu ma sama biir bàmmeel baaxoo loolu ku baax du ko def ku la déggalu lépp ci mbiri yàlla la yow loola boo xasee dee moomatuloo ko yàlla leen ko jox leen ko ku soxoree say way doonu sa deehin ñaaw ku soxoree say way doonu sa gannaaw bon kon dénkaane ngoog boo dénkaanee lu ëpp sa ñetteelu xaaju alal sa way donnu ña buñ ko wëyalee mu wëy buñ ko wëyalut duñ ko wëyal kon loolu nañ ci bàyyi xel dénkaane ngoog dénkaane timit ak li xew léegi naan damaa bëgg a miraas sama bopp bala maa dee xóorut de nit ki mënta miraas boppam man ngaa wax ni nga bëgg ñu tëralee sa gannaaw rek waaye boo ne woon man mii ñeenti kër laa am naa ñeenti soxna miraas kër gu ne miraas naa ko jox naa ko sama soxna ak doomam ya te deexe ko dana xaw a métti bi ndax boo leen ko joxee ca noona continuer di ca dëkk bu continuer di ca def say sañ-sañ ba dee te sa loxo génnut ca bu dee may ga yàqu na mën na buñ ko tuddee miraas dafa bokk ci xaqi miraas dee ak ka ñuy doon te yow dee ko kon bu ko tuddee te may miraas sama bopp de wax ju yàqu la bu la neexee nag yaa ngi wér dara dalul la li nga moom man nga koo maye man nga koo may ku la neex man nga caa may lu la neex waaye na fekk nga nekk ci wér waaye boo feebaree feebar boo xam ne wóoluwuñ ci moom ak mucc sa ñetteelu xaaju alal nga sañ a def testament la ko des bu sa amoo droit jéggi ko bu ko xëppee nga dee bu ko sa gaayee lay doon wëyalee mu wëy buñ ko wëyalut fam ñetteelu xaaj ba rek la ñuy jël bu dee 30 millions 10 millions yi rek lañ sañ la l'islam di validé 20 ya mu delloo ko ci ñi lay doon muy benn ñaareel bi su fekkee da ngaa maye sama doom sàngam may naa ko nangam ci sama kër sama jabar sàngam may naa ko nangam te ba nga koy def yaa ngi wér dara dalu la l'islam ne d'accord naa waaye boo bëggee may gi wér génne ci sa loxo
kër googa daal bu dee am na kayitu kër jëlal kayitu kër ga nga miite ko wala nga bind ko carrément ak sa photo d'identité jox ko sa doom ne ko demal nga miite ji sama signature ngeeg lépp yow laa ko may yow sama jabar yow laa ko may génne nga ca sa loxo. waaye bu fekkee da nga koo may ba pare kayit ga continuer nekk ci sa tur nga wutal koy seede te yow yaa nga bokk ca dëkk ca kër ga ba dee wala nga dëkkal fa ay nit mbaa sa ndigal la kër ga di doxee may ga yàqu na dañ koy dafay bokk ca la ñuy doon moo tax boo mayee rek génne sa loxo génne ci sa loxo comme yaa ngi wér génne ci sa loxo. bu fekkee xale yaa ngi ko may masoor a guñ mën nga leen koo làqal bu la neexee nga génne ci sa loxo luyal leen ko ñu koy luye la ca génnee nga def ko ci seen compte mbaa nga seet foo ko denc nga xam ne loolu moomatuma ko ñoom laa ko jox sharia dana ko nangu. kon nag dama bëgg a maye sama gannaaw miraas sama gannaaw bu ko kenn waxati miraas buñ ko defe ku deegul sañ nga ne nag sama alal man dama caa bëgg a maye te ba nga koy maye na nga wér dara dalu la. ñaareel bi boo ko mayee ba pare génne ci sa loxo loo maye ñàkk ko loolu la olof yi wax kon ka nga ko may moo ko moom nga wutal koy seede boo ko mënee miite comme jamono ji kër gu ne xam na këyit nga miite ko bind ko wutal koy seede mu toxalu ci sa moomeel jëm ci ñoom gannaaw ni mu toxaloo ci yow ci këyit na toxaloo ci yow ci sañ-sañ luyeel leen ko te bu fekkee luye wuñ nañ tëj waaye bu fa nekk dem ak a ñëw di fa fanaan ak a def say kii wala ña fa dëkk yaa sa baat lañ fa dëkkee sa ndigal boo ca neexee ca noona ba dee sa sañ-sañ génnut ca kër ga yaa cay sa ndigal a cay dox may ga yàqu na dañ koy boole ca la ñuy doon ñëpp bokk ko doon loolu nag nañ ci bàyyi xel. booy dénkaane yi nga sañ a def juróom-ñeenti yëpp mën nga koo dénkaane man ngaa dénkaane ne maa ngi dénkaane la nga war a njëkk a dénkaane sa njaboot waaye yéen sama doom yi maa ngi leen di dénk ragal yàlla la Yaquba dénkoon doomam mi laa leen dénk fala tamutunna illa wa antum muslimuna na ngeen góorgóorlu ba bu leen dee mukk lu ngeen nekk jullit dee nekk jullit rek moo xam solo kon premier loolu laay dénkaane yéen ñi ma war a doon ñëpp maa ngi leen di dénk ne bu leen dee lu dul ngeen nekk jullit lii ma yar leen bu leen ko bàyyi. gis nga Yaquba dafa ne maa taabuduna min baadi qaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna xelam dal mu ne kon fala tamutunna illa wa antum muslimuna mu jeex. deuxièmement maa ngi dénkaane sama dëj bi buñ fa jëf lu wuteeg sunna aussi an yakuna matami ala sunnati muhammadiyati bëgguma yëfi xuraafaat bëgguma ñu fa nekk sar xolle bëgguma ñi fay saraxi ñaari fan ak ñetti fan yooyu yëpp loo ca bëgg nga wax ko bëgguma ko su ma deexee na ngeen ma gaaw a denc su ma deexee bëccëg naa fanaani su ma deexee guddi maanaam naa fanaani su ma deexee bëccëg naa hendu ji na nga ko bëggee lépp nga waxee ko bëgguma kenn di ma yuuxoo bëgguma kenn di ma déjjatu nii bëgguma kenn fanaanal ma bëgguma kenn hendal ma lépp nga wax ko na nga ko bëggee. yéen ñi dund nag may dégg kenn ku nekk ni nga bëgg sa gannaaw mel ba ngay dund wax ko waxagum naa la ñaar dénkal sa doom yi ragal yàlla topp yàlla jàng alquran dénkal sa gannaaw li nga bëggee ñu doxalee ko sa dëj bi. troisièmement bi dénkaaneel ne sama alal ñetteelu xaaj ba wala ñeenteel baak juróom-ñetteelu xaaj baak fukkeel baak yaa xam lu mën a doon 10% baak joxal defal leen ma ca nangam na ngeen tabax leen ma ci jàkka tabaxal leen ma ci daara joxal leen ma ko sama doomi bàjjan yi duñ ma donn joxal leen ma ko sama doomi nijaay yi joxal leen ma ko ñay garde jàkka ja loolu nga mën nga sañ nga koo dénkaane muy ñett. ñeenteel baak juróom ba nga ne maa ngi dénkaane samay bor moo war a jiitu xamel naa diw balaa dara xew nañ génnee fay bor ya wa qabla irsin wafaau dayni yatbauhu tanfiisu muusan ala tajhiisihi awala la borom baslul faidi wax fi ulumil faraid sëriñ Aliou Sakho waaye nag nga ne gannaaw samay dénkaane yëpp la ca des nag tabaarakallaahu yéen a ko moom kenn ku ci nekk lay cëram yàllaa ko joxuma ko soxoriwu ma kenn añaaniwu ma kenn waay
maa ngi dénkaane na ngeen ma denc ci place sàngam sama bàmmeel yi ña koy gas na ngeen leen jox nangam càngaay gaa ngi nii jënd naa ko parfum yaa ngi nii mi ngi place sàngam wëñ gaag pusa baa nga nële bu ma dee diw ak diw nañ ma sang diw ak diw kon na ma jullee nañ ma denc ci place sàngam xabru ba nii laa bëgg mu mel naa dend ak diw mu ngoog na ci bàyyi xel nga dénkaane tabaarakallaahu nañ ma ñaanal ni ko maam Alaaji dénkaane woon maam Khalifa yaag sarak yi nañ ma wàcceel kaamilu alquran nga jiite njàng ma yow maam Khalifa yaa fi dàq joxe teraanga boo doon am ayib benn ayib nga am mooy xoyof rek ak mën a joxe cër mooy sa ayib waaye nag bu sa xoyof gi dem ba nga jox ma kenn ku may jullee ku dul yow sa yaakaar naa sa barke yaakaar naa sa wilaaya yaakaar naa sa mbaax jullee ma maa ngi lay dénk nang ma denc ci lew na ñaseen ci sama xabru ba te dend ak sama saawiya ba nga xam ne maa ko nattoon te saawiya Cheikh na Tijaani ba ñu dend ñoo ñu tolloo ñoom ñaar net denc ma foofa booba tubaab bee fi ne mu ne ko foofu laa bëgg nga denc ma te yow nag ma jullee troisièmement bu ngeen ma jullee ba pare na ngeen ma wàcceel kaamil na nga ko jiite yaag say rakk jullee gi may jullee damaa bëgg nga ñaan ca ñaan ak Abi Hurayra gëm jële ci yonent bi lii lépp maam laa jee ko dénk maam Khalifa avant muy génn àdduna kon testament ngoog mën ta ñàkk waaye jamono ji ku fi dénkaane su ma dee na ma jiw jullee nga ne kii man naa am kii moo may njëkk a dee kii ni ma ko gisee la waaja waxoon rek nday saanam siise boo xam ne suñ mbokkam séeréelam siise mu féex dem ba am ñeent fukki at juróom fukki at amul jabar ku ko wax mu ne kañ ngay takk jabar xanaa doo wut jabar mu ne maa ngi yaakaar de rawatina nag moom ren moom yaakaar naa lool jabar foo ko yaakaaree mu ne sama mag ngóor de am na ñaari jabar te moom xiiboon la ragal naa dina dee ren bu dee rek ma doon loo ñaari jabaram ya ndaw ku féex moom de foofu la te ñaari jabaram yi doo takk jabar ba bëgg a dee mu ne ren de moom xam naa yaakaar lool daanaa yaakaar nag waaye ren la gën a dëggu sama mag ngóor moom de xiiboon la acil la cax la ragal naa mu dee ren te buy dee rek ma doon ñaari jabaram ya yaakaaram yëpp foofu la ko teg su ko defee kon nag dénkaane ngóob wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib nga dénkaane bu baax lii nag ji bind ko mu leer nga signé ko baxi ko ñi nga xam ne ñoo nekk sa gannaaw waaye fii kat koo jàpp ne moo may njëkk a dee doo dénk kenn fokk nga rafet njortu ak yaakaar ju dëgg ne man daal yaakaar naa diw koo gis nga jàpp ne maa koy njëkk a dee rek mu jeex boo ko defee am jàmm ci ngay mën a dénkaane waaye ku jàpp ne yow ñëpp lay njëkk a dee koy dénk kon nag xam naa bu subaa ci waxtu wi ngeen topp ma ci kartanal yàlla ak sañ-sañam lu ci rafet yàlla la lu ci ñaaw gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh suba nag xam naa darsu bi mooy an nidaau rabi wa arbauna mooy tolloog yaay walisna amanu ida laqitum lisna kafaru saxfan fala tuwalluhumul adbaara loolu nag ña ngi koy fekk tamit ci suratul lanfaal jeexal naa ci maayida boobu mooy yaa ayyuha ji ma firi moo ci mujj lanfaal nag laay dal ak yow waaye loolu ña ngi koy fekk ca aaya 15 ba ca aaya 16 suratul lanfaal mooy nekk suñu bopp darsa bi suba yal nañ ci yàlla yóbbu ci barkeeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. سبحان الخالق أنزله